mbokk internet yi ñu suivre sur Kewel Info du leen nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu ak bu baax a baax te di leen baal du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daat Moustarchidine wal Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di nuyu ki nga xam te moom mooy Mame Cheikh capitaine Mame Babacar du nuyu soxna Fatima Sy borom des femmes dévouées di leen ñaan nuyuwaat bu baax di leen ziaraat di leen baaluwaat ak bu baax a baax di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaan élection yi ñu jëmmal yàlla na ci yàlla def jàmm yàlla def si jàmm yàlla def si jàmm tey nag ñu ngi fi si caaro ñëw seet si koo xamante ni suñu xarit la nekk koo xamante ni macha allah muy Coly Faye numéro 2 di ko jaajëfalaat bu baax a baax nekk koo xamante ni macha allah il est toujours dispo di ko ñaan jàmm bu baax a baax dañ koy bàyyi mu nuyu ñu dugg si waxtaan Coly maa ngi lay. maa ngi lay fay bisimilah alhamdulilah rahmaani yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw ma sant yàlla jërëjëf gërëm sama ñaari waajur di ñaanal sama yaay fi mu tëdd gën a ko fi mu jógee di ñaanal suuf waaye su kaw di ñaanal sama xarit Fallou Ndiaye yàlla suñu borom xarit ko àjjana di ñaanal képp ku dëddu àdduna rek di la ñaanal yàlla suñu borom xarit la àjjana fi ñu ne si kaso yi yàlla suñu borom ñaanal ba dellu si waat si li nekkoon tëdd si la hôpital di la ñaanal wér ak wér di nuyu ñi ma bokkal ci côté papa ak ñi ma bokkal ci côté yaay suma soxna sumay goro ñëpp di la nuyu yow di la nuyu boo xam ne mention spéciale la waaw yow moom sama nit nga sama lépp nga sama mën naa ne parti bi yow la ak sa cameraman bu ñaaw bi Mansour mi waaw di leen ziar bu baax a baax. macha allah nuyoo bi am na solo comme ni mu ko waxee sama lonko naka koor gi nooy woor. koor gi maa ngi woor comme d'habitude ko ni ma daan wooree rek xëdd tëdd yeewu ndogu rek tëdd yeewu ndogu di veillé ba 6 heures nga tëdd nelaw waaw. buur yi yéen da ngeen di bëgg lu yow lan moo tax ngeen kiiwee noonu wooree noonu. non fii Sénégal naaj bi dafa tàng surtout Dakar gi ba jéggi day tàng. te boo jógee da ngay xiif di sonal sa bopp sa bët di dem fu mu warul dem sa nopp dégg lu mu warul dégg balaa jàng nga dallu boo dalloo ba heure julli jot nga jóg julli tëddaat man noonu laa ko jàppoo waaw. war tey jàpp ñaata la. juróom-ñaar waaw. li ma la juróom-ñaar. juróom-ñaar la. ko. juróom-ñaar nag maa laaj dara wax naa la. juróom-ñaar léegi limal ma juróom-ñaar yi. non juróom da nga ko bis benn émission bu ñëwee ma limal la ko mais far tey jàpp moom juróom-ñaar la waaw. léegi yow nan ngay wooree woor parfois dañ ne li ngeen di def ci koor après koor dooruñ ko def lan moo waral. li ñuy def si koor du ngeen def comme nan. julli am na ñoo xamante ne waxtu julli macha allah doon raw ci waxtu ci koor mais bu koor jàllee rek dañuy nekkaat seen bopp. non julli ñooñu. man bokk ma si ñooñu wax dëgg yàlla man moom bokk ma si ñooñu ndax man li may wuti ci àll am naa ko ci kër gi waaw man moom bokk ma si ñooñu mais koor ak julli dañoo sore c'est différent bokkuñu ku julli force la. te woor du force non woor du force woor boo wérul mënoo woor. yow ni nga toll nii dara dalu la kay bu fekkee yow ci koor force lay nekk. man maa ngi woor force la ci man dara dalu ma mais ko dara dal moo tax ñuy wax mais julli bu la dara dalee sax da ngay julli waaw moo tax man la bokkuñu dañoo wute c'est différent. ban saar nga gën a bëgg ci saar yoo xam te ne bëgg nga ko heure booy julli mënul njàq. waaw bëgg nga ñu vaarati ma rek sa bis ma mooy sama saar moom dama koy ba ma ko bëgg sama xol rabbi yàlla xalaa ala ji xalaa fa sawa. moom laa lay yeewal saar kenn du ko dagg. non jaraawul. saar kenn du ko dagg bii dama koy dagg damay gars yi vaar ma. yaa ngi man Fama ji billaay lu gën a la damaa jàng de barke yow xam maanaam gañe laa doon jàngee daara alxuraan gañe laa jàng sama lépp gañe fa laa ko defee à part gañe ak Gambie sama lépp gañe laa ko defee mais. man dama nekk ni ko xam man boo ma dëppee micro sama xel mooy dem billaahi man noonu laa mel boo ma dëppee micro sama xel mi dem na d'accord léegi Coly Faye ak koor gi nu muy demee. koor gi dañ koy gérer rek di woor ngoonee ñu joxe ndogu ñu nga café gars yi ñu ngi taal ngoonee ñu joxe ndogu yaa ngi dégg maire bi sàngale wax sama wàll ne ñëw si café gi waaw fii yëpp ñoo ngi res si café
waaw da leen di wax carrément gàlle yi fii ki nga mën lañuy mën a yooyu dañ koy segg ba mu fekk ak ñaari siwo yi ak syndicat bu mag bi ba kii bi jeex tak ba ko waaw ba mois bi jeex mais ñu ngi ko bëgg a def ay cant nag ma xool le 3 avril waaw parce que dañ ci bëgg a ñaanal Fallou Ndiaye sama xarit bi man bi ma naan toogal ci mukaay waaw da nga ci bëgg a ñaanal amin waay. kon koor bu jotee maire bi yan souvenir moo la gën a marqué ci moom. maire bi souvenir yi ma gën a marqué ci moom ci koor waaw mooy ndogu yi mën a defal ci pet su ma ndogoo ba pare nii kër gi bu ñu tegee ndogu ba pare am na benn ndogu boo xam ne koy defar pour man la loolu moo ma gën a marqué bu heure ndogu jotee tak moo tax ba nii may waxee yow daaw kooree ma fi daaw gaa ma wóor jee ba nii may waxee heure ndogu jotul ma dugg ci kër gi lu ma dugg ci kër fi ma toog fi laay ndogoo fi laay defee lépp ba sama heure tëddi jëm dem tëddi ndax su image boobu day ñëwaat ci man quoi image ñu ñëpp ñu toog ndogu ba pare sa yaay defaraat la beneen ndogu ñëw jox la ne la lii pour yow la loolu ma marqué si moom la après heure bi daan fekk mu teg fii taabalam ji taabal man dama doon xooloo ak moom sax naa nga da nga war a bàyyi jaay jox ma jaay goo xam ne nii jaay goo xam ne doo ci denc dërëm ku romb mu def la si mbuus ni la yóbbul kooku jaayul nga doon teg taabalam pour maye noonu rek moo nekk nii ba tey waaw. bi ko li koor kon ni nga koy waxee dafa am lu mu laaj mais tey lan nga ñu mën a fàttali loo xam te ne sa enfance loo xam te ne tey ci koor la wala loo xam te ne avant Coly Faye bu dégg daale di mënal boppam loo xam te ni da nga ko doon dund ci kër gi loo xam te ne mettit heure lekk heure añ heure koor bu jotee ainsi de suite. waaw heure koor man li ma fekkee fii suñu kër fii li ma fekkee mais li ma fekkool ci ginnaaw dégg ñun suñu kër xam mooy ay waa kër si Modou Aminta Fall lañ ñu ci foofu lañ bokk mais dégg naa fii daaw ñu wor ñëpp fi la nañ añcee mais ñun nag bi màggee ñun dañoo ñëw ci koor lañ ñëw ñun lañ fekk quoi mais liñ fekkee suñu ginnaaw ñun man li ma fekkee sama ginnaaw mag sama rakk yi mais sama mag bi yaakaar naa moom fekkee na lool mais mag sama rakk li ñu fekkee suñu ginnaaw dégg naa kër gi fii heure añ musaan jot ñëpp fi la nañ añcee weeru koor waaw ndax fi daawuñu woor mais man moom li ma fàttaliku pa mbugal na ma ci koor ba ay mbugal yi metti sax waaw bu weeru koor mosoo njëkk comme nii day jël potu ndaay lekk moom du fi am potu ndaay yëpp lay jël day jóg mais moom su ma ñëwee si siwo bi laay sëgg comme xarit yi ñu naanee dafay jàpp sama ñaari loxo si sëgg si siwo bi naan ba maane su ma paree fomp sama gémmiñ ba yéex tal ma jóg ñëw tëdd fii après par la suite ma demee ba xam ne lii woyul su ma xëyee damay dem poste caare yi su ma jàngiwul dafa yenn saa yi ma daw jàng sa dem poste caare yi ndax xam nga jàng bi koor 5 heures ngay wàcc da ngay continuer journée continue lay doon xam nga doo wàcc di añ si doo génn ñëw ndékki mu jigi damay daw jàng su ma demee poste mooy famille yu ndugg ak yooyu noonu dañuy ñenul seen peñe yi ba ak boo ñenuloo ñu fay la 100 francs wala 200 waaw comme docker noonu laa doon def léegi su ma defee loolu ba am 300 wala 500 wàcc naa si borom mer mboroxe bi laa jëm añ ba suur su ma ñëwee nag su ma paree du ma yenu waat su ma amee 500 pare naa ci yenu damay dem añ ba suur su ma ñëwee tëdd fii jaaxaan di nelaw nag ñu yaakaar ne xiif moo tax ma ne la fekk boobu damaa reg fekk boobu suur naa waaw mais après damaa dem ba xam ne nag lii jëmul kër waaw si laa commencé di woor ah mais man avant may nekk mbër ma dama naan woor ma dëgg fa yàlla. avant Coly di dégg daal lan nga daan gis wax situation yoo xam te ni mère bi di ko dund wala paa bi Coly toog parfois doo lekk wala doo naan ci lan ko daan nga ko gis. daanaka gis man li ma fekkee sama kanam sama papa dafa mos a néew doole man ci li ma fekkee dafa mos a néew doole mère bi moo daan débrouiller mère bi danaan toog di ko xaar ba timis xam nga rek di ko xaar ba timis ñëpp di añ ñu toog di xool man damaa yàgg mën a siis man damaa nekk yàgg doon bañkat sama may sama rakk yi daan dem sama kër maam sama yaay fii la dëkk kër gii ñu taxalool fii la dëkk fa la dem añi bu demee añi man du ma dem fii laay toog man damaa mën a màttu fii laay toog di xaar mère ba mais mère bu ñëwee timis balaa muy taal añ bi pare day fekk ñu ñoom ñu nelaw léegi bu paree añ boobu ci lay tibb ceeb bi ñu tëbaloon añ dañuy xëy tàngal ko ndékkee ko mais fajar lay xëyaat 5 heures ma lay xëyaat dem balaa ñuy yeew mu dem xëy ay benn xanaa leen moo tax ñu xam mu ngi xëy mu jënd si mbaali bàyyi ko fi ñu war ko yoroon yóbbu ko caare gaar dañu ko doon yoroon jënd man ak sama ñaar rakk ak sama mag bi jilante nii ba caare gaar fii la nga doon yoroon paan jilante ba caare gaar moom mu dugg war a dem jiituñu yenn saa yi bu ñu xëyee ceeb boobu noonu moom la ñuy ndékki am la ñu tàngal def ko ndékki toogaat xaaraat timis jotaat maire bi sax timis rek lay wàcc moom parce que boobu kër moo ko sonal quoi surtout période Tabaski musaana jot itam danaa ànd ak moom di wër xar boobu bëgg na ñun ñu xam amur yaay
bëgg nañoo jàngal àdduna boo neexoon da dem jënd xar ma koy mais ñun dañuy woo ñu ànd ak ñun ñu nekk si daral gi fii nekk fa presque ba ay 1 heure jour tabaski ba 1 heure ñëpp ray billahi duñu am xar barki alxuraan rek ku dee sa bàmmeel waa kër gi mën nañ maa seede ñëpp ray kër gi fii ak feneen ñëpp ray ñun dañoo ray billahi ba 1 heure 2 heures la ñuy acci fii saret bi bu wàccee maire xarim daan jënd mooy xari ñuul yooyu ak xari soxlaa ay xari coogali xari loolu jënd ay 40 000 la ko jëndee 50 000 lu mu toll baax na xari comme nii la daan toll ay xari ndaw bu ñëwee fee lañ koy lii rek profité ray ko defar ko am nga balaa tabaski ba jot fekk gars yi dañuy lekk si yeneen añ xam nga sama kër maa ngi ba suur tëdd nelaw bu ñu xëyee lañ ciy nekkaat. ay yére yooyu mis nga ay yére tabaski man ba léegi may waxee man du ma xotti tabaski. billaahi ba nii may waxee mosuma fàttali fu tabaski jotee ma xotti ndax tàmm naa ko loolu sama yaay mis na ko moo tax man amoo problème boobu man boo ma gisee ma soxla xam ne damay dem stade te su may dem stade man dem stade rek moo mën a sololoo te su may dem stade sama rakk jigéen ñooy taxaw fi ne ma boo solo doo génn billaahi man loolu rek moo may solo mais à part loolu amul lan lañ sol man foo ma fekk ni nga may fekkee. loolu ngeen dëpp cin lekkoo leen defoo leen dara. waaw loolu li ma arrivé bari na loolu moom du benn yoon moom maanaam arrivé nañu arrivé waaw mais depuis bi demee ba dëgër moom loolu moom dañ ko fay jëlee force waaw parce que boobu dem nañ ba mënal suñu bopp waaw suñu yaay dem nañ ba tere ko ne ko bul jaayati waaw parce que boobu ñun ñu ngi commencé mënal suñu bopp mais après mag si loo ko fekk xam nga pour nga jëlee ko si du yomb waaw mais dëpp ci moom lu ñu dal bari na trop. kuli nga tabaxal maire bi appartement defaral ko macha allah sàll bee defal ko lépp yàlla moom ko loolu noonu après psychologiquement dan nga ko dundee ñu gis ni benn rêve nga amoon te rêve boobu da nga koo accomplir ba pare te maire bi fekk ko. waaw gisoo paa bi damay forcer pour may fanaan fi si néeg mais man néeg mënuma fanaan billaay moom kese mooy fanaan paa bi kese day wax boo sonn mais man mënuma fanaan ci néeg bi gisoo ci kaw rek laay nekk dama obligé néeg su ma néeg fee ne su ma xëyee nii ba su ma nelaw bu 10 heures jotee damay yeewu su ma yeewoo dama ñëw rek yëngu si kaw tëdd ni mën na fi ñëw dama seet ñu ne nga ko nekk fekk maa ngi ci kaw waa kër yi su ma yëg duñ ma gis waaw mais yéene ma amoon ci moom mooy jëndoon kër ci yàlla su arrière doon affaire yi ñuy tànn yaay man si moom laay jubali moom laay tànnaat billaahi tey maire mébét ma amoon ci moom yàlla moo na bàyyi ba ma tabax kër ba pare ba nga caay ba teg ci loxo boobu su ma jëlee man sax sant naa maire boobu rek laa amoon ci maire ba léegi maire boobu laa am ci ñoom waaw maa ngi na ma trop wax dëgg fa yàlla maa ngi na ma trop. maire man ak moom dalal la moom dalal mooy bi mu demee soog noonu bu weesoo bi may gunge ma dem Ndar ne ma boo demee fa nga jëm yamal fu mu la yemloo ki la fa yóbbu yamal fu mu la yemloo da nga xam si li ngay dugg bu baax moom kàddu yooyu surtout da ngay man xam naa la nga naqar deret bul tooñ. bul nangoo surtout leb nag alalu jàmbur leb moom monsieur ànd ak man monsieur d'accord ak man leb nii monsieur d'accord waaw dalal daal la mujjee wax man bi ma ci moom taj dalal la ma wax foofu laa mujjee wax ak moom. jafe-jafe yi est-ce que moment bi manqué wu la parfois tamit psychologiquement ñu ngi naan Coly de sorties yi nga def dafa mel ni daf ci cee manqué. waaw feeñ na si moom dëgg fa yàlla parce que dama doon dem ba am problème sarax waaw mu dem ba am problème fay maaraay. da doon dem tegi ay nattam wala xaalis bi mu doon jaayee bi doon denc lay génn jox ma bu ñëwee si mbuus la koy def day doon ay biir ay weccet yu bëri ay 100 francs ay 200 yu bëri ay téeméer ñu calculé ko daje ba nga daje lay nekk ay 100 nangam wala 200 nangam ñu calculé ba mu ne boo paree nag sama xaalis moo la ko laaj yaa fi dàqale te doo fay bor maye million moo la gënoon fay bor nga waaye demoon naa la fay sa xaalis léegi ba yàlla defee ba laa muy jàll su ma yëgati xaalis bi di ko jox billaay du ko jël dana maa li may defal moo ëpp lii damay wax ba sonn mais du ko jox wala mu ma defal ko ci kër gi billaahi yaay dara mën ko remplacer àdduna dara billaahi moo tax su ma gisee kuy toog sa yaay di la woo nga naan kaa maa ngi ñëw wala ay demal maa ngi ñëw dama lay xool rek dama naa man soo mënoon a jotaat sama yaay may woo kon damay naaw waxuma la damay naaw dem billaahi kooku dafa nekkoon yaay joo xam ne dafa sonnoon si ñun de lu ko dal rek mën naa ñun ñoo ko yóbbee njaboot moo ko yóbbee quoi waaw ñaanal suñu papa ji fi des yàlla suñu borom bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam waaw yàlla bàyyi ñu nga fi bu baax a baax. Coly fi muy ñëwee ak yow Coly ak làmb jafe-jafe yi Coly Faye gars yi fi ñu toll ci làmb ji Coly Faye. gars yi man sama lan la bul jooy waaye di yàq émission bi nag. affaire mooy loolu quoi àdduna ak loolu ñoo ànd naqar ak bànneex moom ñoo ànd ak mbégte quoi bu ñuy di bëgg ñii ñu ngi ree
bi ñii di jooy ñi ñu ngi kontaan àdduna noonu la rek la man laa ko jàpp sama àdduna ma li ma gis sama àdduna Farma Dia man mënuma jooyee ku génn àdduna sama yaay barki alxuraan génne àdduna jooyee ma ko bi affaire yi passé ba may 2 jours sama affaire yi soog a jàpp man kenn ni laa mos a jooy ci ku dee muy sama boy woo Fallou kese billaahi. lamb ak Coly Faye instant bi fu mu toll gis nañu sa lamb dafa xaw a naqari. waaw naqari na moom sama lamb moom boo bëggee dëgg-dëgg rek bu amul lu ma teg loxo tuuti day sooxe waaw man sama bopp man xam naa loolu ndax maa ngi entraîné maa ngi def li ma war a def yëpp mais ku ma teg loxo laa amul non non amoo kenn ku ma soutenir man lamb individuel laay comme ça amoon mbëri leen defal man amu ko aw ma jàppale comme tey jii nit ku la ñëw ni la demal maa lay fayal salle bi wala maa lay gérer lii aw ma ko salle may entraîné gannaaw laay waa des sport maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ziar surtout ba ma fa yóbbu moo tax ma xam salle bi fa laa dëkk mais moo tax ma xam borom salle bi ba tey jii salle bu mu demee gratuit lay entraîné waaw man amoo ko ma amaana sama morom mbëri li ñu am man aw ma ko man lamb individuel laay dund lamb bu métti laay dund waaw mais damay dund ak sama ngor parce que ma topp ni di ko woo chaque jour di ko woo chaque jour may ma non mënul ne ñaan métti na trop mais nangu moo gën a métti bul xam ki la jox chaque jour boo demee lu muy wax moo tax man dama bëgg di ñaan doomu aadama. kon nekk si jafe-jafe ñu daan gisatu ko problème staff def ba posé woo loolu lan moo ko waral gars yi ñoo jékki-jékki nga daanu ñu bàyyi la nekk ci seen bopp. non Sénégal moom mel na Sénégal xamul defet ndam rek la xam di gañe dem rek amaana ma daanoo si laa ñàkk loolu yëpp ma daanoo si Pam Doy laa ñàkk loolu yëpp ñu ma doon àndal ñeen ñi gisatu ma leen dama jékki-jékki téye seen boobu si man bloqué ma WhatsApp diwoo ma li si noir su ma leen woo dem di ma daw comme buy daw dëmm te amaana loolu lam boole wuñ mën ak ñoom may na loolu jàppee ma leen ko waaw suñu ànd mën a ñoom jeexagul ñoom bu ñu jàppee ne jeex na sax man jàpp naa ne jeexul yàlla moo ma booleeg ñoom rek loolu dara lii làmb àdduna la affaire mu bàyyi àdduna rek day jeex fi lañ koy fekk fi lañ koy bàyyi man jàppalu ma ci nit dara fekkee na ma see tooñ kenn wala ma see tooñ nit maa ngi lay jégalu wala fekkee maa def loo xam ne yowoo maa ngi lay jégal man jàppal ma kenn dara ku bëgg a ñëw mën nga ñëwaat mais man pour l'instant non man amay saaf dëgg fa yàlla amay saaf ama dara amoon naa ko nag amoon naa ay saaf bu dëgër mais depuis ma bëree Pam Doy xam Ada Fass ba léegi waaw sama ay taf teewul nii maa ngi nekk sama bopp rek waaw. ku di dafa tawatoon tawat boobu lan la woon. taw bi tawal la rek bu ñu yàlla suñu borom teg mu nekk ndogal rek ñu nangul ko mais saa yi moom naaj saa yi moom waaw sant naa ba wér daal faj naa ba wér waaw. sama tànk rek ak sama articulation yi sama kii su ma toogee du ma mën a jóg su ma jógee damay jàppan damay am sax problème dem cabinet su ma demee cabinet du ma mën a jóg su ma toogee lu yàgg nii pour ma jóg problème lay doon waaw mais saa yi moom naaj saa yi loolu yëpp yëgatuma ci dara sentiruma ci dara waaw. def na retour. waaw defaat na retour waaw du loolu nga bëgg yow loolu nga bëgg laay def waaw def naa retour xam nga loolu nga bëgg ak sama gars yi te ba booy may nekkal waa café gi ak waa Ruqu Cëm waa Ruqu Dof waa récupéré banc bi ñooñu saa su ne ñu taw da nga war a ñëw ma leen noo bàyyi naa léegi ak yow mi tam nga ma soxla yow sama jigéen nga fu ne woo nga ma waxtaan ak man fu ne yedd nga ma tamit waaw ak samay mbokk sama gore yi ñëpp kon bàyyi ma dafa retour rek. est-ce que mën nañoo xaar Coly Faye bi ñu daan gis bi daan bëri ay général Coly Faye bi nga xam te ne bi daan affronté ay Gambu Gueye mën nañoo xaaraat Coly Faye boobu. waaw boobu mën na ñëwaat de te day ñëwaat sax incha allah rabi waaw pare naa pour joxe lépp. instant bi kooku soqe ko booy yu bees yi wala booy yu saf yi wala instant. solo ma seeral combat yërmande combat ndeysaan. non combat ndeysaan nag Coly doo ko bëri. boo bëree combat ndeysaan kooku nekk ndeysaan nga nekk ndeysaan day maa ngi du ndeysaan nga yaakaar armée. armée non loolu dafa ndeysaane ba mu ëpp. dafa ndeysaane ba mu ëpp. man maa ngi bëri moom. armée waaw wala Zos. wala Zos. waaw armée Zos ay Giro armée Zos waaw. baax na. Giro Seras. maa war nañu bëri nga yaakaar yow. combat bu neex la. Cheikh booy dañuy dépassé waat quoi moo tax xam nga rek bëgguma la wax si ñoom. booy dañuy dépassé waat moo tax bëgguma di wax si ñoom quoi xam nga rek. Cheikh ñoom man maa la wax yooyu combat la. waaw yow moom loo combat nga rek combat la combat la yow yaakaar naa doo jëf di ma proposé ko xam ne maa waruñu bëri. combat yooyu baax na. waaw baax na. ak wala booy yu luqeeku yi rek. comme yan booy. booy yu luqeeku yi bu ko dañoo am combat waaw kon nañu bàyyi ba bëre pare yow daal jàppal ni à part père yaa ngi ménagère lépp a ngi sa loxo bu jigéen waaw yow soo ñëwoon ni ma gars yi dem bëri ci fii gratuite billaahi damay dem bëri ci gratuite ndax yow ji nga ma lool man yow dund nañ loolu yow sama nin nga te mosoo wax ak man ni ma diw nii wala diw naa saa su ne lu may jëmale kanam rek nga may wax barki alxuraan karim saa su ne lu may jëmale kanam nga may wax sama intérêt nga may wax loo xam ne luy jëmal sama carrière kanam la
waaw man yow dañuy waxtaan si lu bëri bëri. Baye Ndiaye Baye waaw war na ñëw de war na ñëwaat de war na ñëwaat am lu fi def de waaw. waaw am na combat sama combat ak moom Baye moom bëgg naa am tëgg ko bu ko tëggee man li ma koy ñaan li ma war a fay yéen a ma ko jox ay billets pour nga xam ne man pare naa pour bëri sos waaw Baye li ma war a fay yéen a ma ko jox ay billets. seen yaram waaw mais mooy loolu la mooy suñu métier boo ko bàyyi rek fi ne bis boo toog bëri ko yaa ngi perte waaw bis boo toog bëri boo yaa ngi perte am na yeneen booy yu bees yi génn booy yu bees yi génn am na ñeneen ñu war a génnaat seen ginnaaw waaw génération bi si kaw dañuy génn xajal ñu ñun ñu génn xajal ñeneen ñeneen génn xajal ñeneen comme noonu lay demee rek noonu la fa demee. li ñu dese ci waxtu bariwul ñu gis ki nga xamante ne moom mooy sa xarit sa doom de si Siteu jël na combat roi des arènes de combat boo xamante ni yéen yiri ngeen de ba jël roi bi. ku ne sa wërsëg rek man maa ngi si ànd gars yi ñu naan ay lii làmb ak ay Siteu bu daanee moo loolu ngay woowee roi des arènes ngay woowee yooyu noonu yooyu yëpp amul solo làmb moom du biir làmb du biir rek xëy wasin waaw damay jàpp ñoom seen xalaat la ñuy wax rek waaw damay jàpp seen xalaat la ñuy wax rek bu ma jee bi fi daan rëdd jël bi fi daan bu ma jee jël bu yomb boobu loolu la ñu waxoon combine la combat rek Modou Lo kii bi Siteu bi ñu ni combine la. mais dégg nga Modou Lo wax sax. mu ni. Modou Lo nee naa Siteu dégg nga di ko Fatick wax dégg nga ba xam booy yi ni nga daane Boy Niang ak Ama bu rek bu la kii attaqué Siteu loo koy def mu ne li ma def ay moromam laa koy def. waaw loolu moo Siteu la bañ àgg ci loolu rek en tout cas sama njool bi la moom góose bi dafa xor de waaw. mais le fait que donte Modou li mu def ci làmb Siteu def ko ci làmb moom mooy favori c'est normal mais ñu gis combat bi ni ñu ko analyser yomb si. waaw ni nga analyser dafa yomb kay dafa yomb trop dafa yomb de mais naa la xam leen de billaahi wallaahi tallaahi baa ñu koy gëm ñu bëre pare. Siteu man la Siteu laa du ñeexum ñebeem kenn barki alxuraan maa la wax lii billaahi ku ci yaakaar ni yaa ko moom yaa ko bu doole yaa ngi nax sa bopp boo jàppante la moom doo comprendre. kon Siteu nekk roi des arènes bu mu bett kenn. man de bett ma moom man moom du ma bett ndax mu ngi daj coono yi Modou Lo coono bu mu ñemee daj benn Siteu ñemee naa daj bu ko raw parce que Siteu moo gën a ni féete xale loolu laa jàpp de sama gis-gis waaw loolu laa jàpp moom. Reug sa doom nday moom ak ki nga xamante ne moom mooy ñaari combat yi mu jël yu diis yu rëy. ñaar ñëpp lay baatare ñoom ñaar ñëpp lay baatare mën leen a baatare bon ñoom ñaar ñëpp lay baatare day fetekee ñaari plat bi sur la plat la bii di koy bi kii la bi may kii omelette buñ bati waaw bi sur la plat la bi bati. kan la sur le plat. Boy Niang. da nga jël Boy Niang moo ci gën a yomb daan. non ku gën a yomb daan pour ñoom ñaar. Ama ak kii. waaw sur le plat nga wax de. Ama waaw jox Ama sur le plat. mooy sur le plat waaw mooy sur le plat Boy Niang mooy bati bi xam Boy Niang day xeex te Ama dafa nekk di xeexante Ama day ñëw xëpp ci lim am. rey ma wala ma rey Ama day ñëw daan ma wala ma daan la. jàmbaar ñaar lay réussir. lu gën a laa lay wax nag. am na kii pour mën a daan Boy Niang. non Fama Diop balaa waa laa ma comprendre tur mu jeexal leen. est-ce que Reug fi mu jëlee booy rek ak Pikine instant bi situation yu toll rek moom moo tax. man de moom wax dëgg fa yàlla man Ama su ma jegewoon ñu bokk du bëri rek de. ndax lan. même boo ñaanoo su ma jegewoon man moom ñu bokk. du bëri rek. sama. waaw sama grand la mën na ma koo bañ. loolu ma bañ nga mën nangu ko yëpp sama grand la force. mais léegi lan moo tax nga ne bu la jëgal ndax da ngaa jàpp fi ñu jëlee Reug Reug baaxul. fi nga jëlee baaxul kay. ñu ngi jógee ci défaite combat royal ñaari défaite ñoom ñaar ñëpp ñëw bëre kii da lay leer ni kii boo bëri moom da lay daan. yow Reug Reug moo Ama Baldé Modou Lô. wallaahi ñoom ñaar ñëpp moo leen man. moo leen teg foo ko teg ci cadre bëre wala ci xeex wala ci. muy ci bëre ci xeex man damaa xam ne ma lay farma ja. billaay moo leen man ñoom ñaar ñëpp moo leen gën a ñeme coono moo leen gën a dof moo leen gën a mbaay moo leen dàq bëre moo leen ëpp doole. ñoom ñaar ñëpp ñu nga France. soo yaa moom mu naan mu ngi Dubaay di waajal MMA. xam nga ko bàyyeegul sa xel si ñoom ñaar. am na comme ay combat. ay combat la am ku ko wax ne amoo combat da nga koy nax Reug ñaari combat la am combat yu baax la am combat yoo xam ni ku ne mën nga daan sa morom mais man dama ñaan yàlla su morom may ko ndam seen caw ñoom ñaar ñëpp te ñoom ñaar ñëpp moo leen man. mais bu gañee benn perte benn du perte benn nag du gañee benn perte benn ñaar ñëpp lay gañee ñaar déggoo ma la wax Reug laa la wax nii ñaar ñooñu daan ko yàlla bu ñu ko daan nag wàññi ko dara voilà ñoom ñaar ñëpp doo jël Reug ba pare mais man moo ci bokkaloon doo ko jël parce que yaa ngi bëri yow leer na ni ki ngay bëri da lay daan. baax na maa ne après ngay comprendre laa ma jël a jeexal maa ngi toog def émission comme nii. baax na beneen bi mooy fi may jeexal ak yow nan nga déggee ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo
dégg nga ñu ne ko sa combat ak Reug Reug mu ne du bëreeg Reug Reug tànk bëriwut ak Franc loolu nan nga koy dégg. waaw loolu kay mënu ci dara moom mooy soo am di soo rek loolu moom kay mënu ci dara man bu doon may gars yi du fi sax nekk di nga tontoog ay affaire yooyu noonu da nga bàyyi ba jàll moom kii am la wax soo am la wax te man yaakaar naa ne sama xalaat bu gàtt Siteu du jël adversaire Reug Reug di ko jël war a jël adversaire Siteu ñëw di ko jël loolu am feneen ak feneen du xaaj ñaanuñu yàlla moom côté bii nii yaa ngi dégg combat moo Siteu la dañ ko ñaanal Siteu yàlla suñu borom mee ko ndam si kaw Modou Lo. mais le fait que li mu communiqué ci Reug Reug ne du bëre moom tànk bëriwut ak Franc. waaw loolu moom la concerné li nga mbëri parcelles yi ñoom maanaam ñoom jàppawuñ ñoom dañoo bëgg di genre minimiser nit maa ngi si benn émission fan yee passé benn boy bu dëgg parcelle xaw ma ko sax non est-ce que moom la du kooku de benn boy la daal boo am ay faas nii toog ci non du Petit Lo bu moom la ma xam ko xaw ma turam billaay toog naan nii Reug Reug man neexuma Reug dama koo bañ nit ki bañ nga ko te yëgul ni sax bañ nga ko loolu lan la ba njëriñ la ko amal waaw ñoom ñëpp day Franc mooy adversaire waaw ñoom seen xalaat la jox parce que ñoo ngi Franc ñoo dëkk ni ko ne fi nga dëkk foo may xam man maa ngi taxaw fi wax lu ma neex si Reug Reug. mais Reug Reug Franc combat lay Reug Reug waaye du combat Franc kan la fi daan ngeer bu sab ak kan soq mooy mbër mu dëgër mi ngi fi daan mbër yi fi daan yëpp soq moo fi mbër mu dëgër Franc mbër yi mu daan yëpp soq moo ci mbër mu dëgër voilà kan la fi daan ngeer bu sab ak kan. mais est-ce que tamit bu fekkee dafa bëgg nekk roi la wax bu fekkee dafa bëgg a bëreeg moom du bëreeg Franc. kat waaye mën la ko wax moom roi bi da koy téewaat Siteu da koy daan Siteu da koy daan roi bi jógee na fa bu yàgg na ñoom yëguñu ko mooy seen xalaat la ñu wax rek. da ngaa neex. barke yàlla. xarañ la. moom man sama. l'incontournable. man sama mbaar laa toog de lu ma neex laay wax. ñoom lu neex la ñu wax man lu ma neex laay wax. mais jàpp ngeen daal loolu moom mënul nekk kon. non loolu mënul nekk moom soo am la wax bëgg-bëggam rek mais nit ki moom. est-ce que Modou bëgg naa bëri bëggul mais bu bëggul bëre moom kenn mënu ci dara Reug man li ma ko ñaan li laay war a suul yi na am ful la am personnalité xam ne Reug Reug licence bi am moom la am kii Modou Lo licence bi am moom la am bu ko ma koy ñaan li laay war a suul yi bu mu toogal si télé ñu posé ko question kii di Modou Lo wala kii di Franc mi wax si ñoom ëppaluñu ko dara licence la am ñu am licence mais bu nangu ñu toog ñu koy ñàkkal fayda naa ko nii wala naa la lañ ko ëppalee dañ ko ëpp succès wala dañ ko ëpp mbooloo wala dañ ko ëpp dara xanaa kase la ñuy wax bu fekkee ëpp nañ ko kase rek la ñuy wax de ëppale ko te licence bu 10 000 la dagg licence bu 10 000 la dagg ñoom ñëpp waaw Modou laay wax kase la koy ëppale Franc dafa di fekk Franc da ko mën a fekk Franc maa dama ëpp kase Franc dama ëpp kase ëpp ma dara nga ëpp kase si waa jàmbaar dama fekk kase rek waaw nekk bi di jàpp ni ki di ko minimiser nga loo xam ne rafetul quoi ni sa morom da nga koy nawloo ma Reug damaa seetlu ay interview heure bu nga dëppee micro ni ko Franc ni ba barki dem maa ngi siyaat benn live Reug maa ngi siyaat benn bu ko Paul woowee ci seen émission yooyu noonu bu ko Paul posé ni ko Franc ni la wax Franc mbër la xeeb ma ko nii sa morom ni mu la nawloo noonu nga koy nawloo nawloo wër rek kay te ñoom ñaar rek wax yi ñuy wax Franc Reug te amuñu combat loolu sax pour man perte mal ak soxla suñuy jéemeñ la ñoom ñaar àdduna du yàgg bañ bëre jamono yi xanaa ci kanam loolu ngay laaj Reug na jóge am boña ama di ay wax Franc kon fii lañ koy tëral ñëpp taare yëpp taxaw ñu rendi ko day jàll ba waxuma la caaka njaay rek ba fële Matam day jàll ba Matam aja bu yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon ki xam te ne moom mooy Coly Faye numéro 2 di ko jaajëfalaat bu baax a baax mu nekk koo xam te ne moom suñu xarit la nit ku baax la li mu wax ci ñun rek ci moom la nekk en tout cas moo neex a waxal kon li may wax rek man mbëri ñooy samay sponsor samay grand lañ samay xarit lañ ñu nekk ñu baax ñoo xam te ni kon li may wax rek man moom je suis très chanceuse samay xarit lañ barke yonent bi ñu nekk ñu baax di ñaanal jàmm rek yàlla aar leen yàlla sàmm leen kenn ku nekk ci li nga nekk liñ bëgg yàlla neen ko yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp sans exception di la wax lan mooy kaddu gu mujj di la ziar di la sant rek yow di kontaan si yow di la kontaanee bu baax donc yow moom mention spéciale quoi li ma war a wax si yow damay ñëw benn jour du ma ko def sax si yow damay woo kenn mu ñëw def émission spéciale si yow spéciale Fan Madia. mais Momo Ngom dañ ko war a defal benn téléthon pour ki nga xam te ne moom mooy papaam waaw ndax gis nañ Boussa Ketchup macha allah moom it jox na ko 250 000 Aziz Ndiaye am na lu mu ko dikk te incha allah da ko koy jox am na ñeneen ñoo xam te ne dañ cee bëgg a participer léegi nag man ak Boucher dañ koy defal li nga xam te ne moom mooy téléthon suñ ko defee téléthon am nañ yaakaar incha allah liñ bëgg dañ ko def pour jox ko suñu papa boobu noonu mu dem faju ci muy suñu papa Babou Ngom moom Babou Ngom noonu waaw di wax rek gars yëpp ñu ngi leen dañ dugal nag benn numéro téléphone boo xam te ni si la ñuy dugalee li nga xam te ne moom mooy xaalis bi di ci woo waa Arlu Lamb yëpp waa diaspora bi ñëpp pour téléthon boo xam te ni pour papa yi ki nga xam te ne moom mooy Ngom
Momo Ngom di Babou Ngom ak séeréer yëpp xeebuñu dara ak lu làmb dinañ joxe benn numéro. ko li loolu yàgg na bëggal nit ñi quoi waaw ku ne moom boo demee ba xam làmb séeréer yàlla ak Babou Ngom moo tax man bokk comme ñi woo ñëpp ñëw jàpp si waaw ñëw jàpp si niir ko taxaw suñu papa Babou Ngom dafa ñaan yàlla suñu borom mee ko wér ak wér ba mu dellu si li mu nekkoon man dellu si famille waaw gars yi ñu ne nga defal benn téléthon kañ. incha allah ci semaine bi ci kattanu yàlla dañ génne numéro téléphone bi commencé ko mag Boucher. waaw incha allah ñëpp jàpp si Kewel FM ñëpp jàpp si téléthon ñu taxaw suñu papa jooju di ko ñaan yàlla suñu borom mee ko wér ak wér le waaw di nuyu Modou Ngom Momo Ngom ba di ko ziar di nuyu ñëpp ñuy woo ñëpp si téléthon waa diaspora beeg ñëpp fu waay nekk si àdduna bi ñu lay woo si téléthon ñoo jàpp si waaw jàmm si yow rek di la kontaanee lu bëri. Aja Koli Aja Farma Dia jàmm si yow rek.